nitu jàmm mooy ko xamante si nii comme li Ousmane Sonko di def la j'ai des idées j'ai travaillé sur un sujet dem naa def ay investigation depuis 2014 maa ngi bind di wax musu leen ma démentir musuma bind benn affaire ngeen indi lu ko contrecarré musuma def dénoncer benn affaire ngeen def ay études yu ko contrecarré musuma def ngeen topp ma justice parce que damaa def ay wax yu dul dëgg. nitu jàmm mooy koo xamante si nii la tax ñu fal ko bu demee assemblée nationale loolu la fay def protéger les sénégalais wax des solutions bu ñu ñëwee ci voter budget mu wax li mu wax li xalaatam ci budget wax ci wax joo xam ni lii kenn du ko dindi. loolu mooy nitu jàmm parce que kooku li tax ñu koy fay kooku bu demee assemblée loolu la fay def xam-xam bi mu am da koy laaye biire yóbbu di liggéey ci xam-xam di bind ay livre fekk ay ndaw mu woo leen ci liggéey ak gëm seen réew woo leen ci gore woo leen ci doylu wan leen le bon exemple ba booy yëpp naan suñu drapeau booy suñu patrie décomplexé tubaab yi nañ bu ñëwati suñu réew booy am lu mu yeej benn fierté benn dignité bu mu jox booy yi ba nga xamante si ni booy yi léegi kenn ñëwatul pour def leen ay nervi kenn ñëwatul pour jox leen booy jënd leen ataaya déedéet booy yi léegi dañuy jug de manière volontaire pour xool naka lañ dimbalee seen réew naka lañ defee seen ay devoir citoyen naka la ñuy defee ay gestes patriotiques dem di maye deret dem ci àll bi di bayee ji loolu la ñuy woowee nitu jàmm. nitu jàmm xel yi lay taal président Ousmane Sonko ak ñi mu àndal bi ñuy ñëwee xelu jeunes yi lañ fekk ñu taal ko ne leen adduna bi du ay pari foot du ay jël toute sa vie di ko def la fête du ay yaakaar ne boo demul kaaw doo tekki du boo gisee tubaab da ngay baisser la tête. wax leen ne du loolu wax leen que ni la vie mooy nga gëm sa bopp gëm sa drapeau bu dee ci ay études nga nekk nga gëm say études bu dee ci liggéey nga nekk nga am stratégie am hygiène de vie say bénéfice bul dem di ko taal tout le temps da nga am benn hygiène de vie nga xam que ni les 5 ans qui viennent da ngaa bëgg a def benn chiffre d'affaires pour mën a yéeg d'un cran loolu lañ def ci bopp booy yi esprit entrepreneuriat yooyu ñuy def ba di woo booy yi di leen former seen école de parti di bind ay livres di def ay discours yoo xam ne lii la booy di xaar ci un leader africain un leader panafricain loolu mooy nitu jàmm. kon bu leen inverser mbir yi nit kuy wax dëgg ngeen ne nitu fitna la déedéet bu leen yaakaar ni ki taxaw di ree sol costume loolu mooy déedéet kooku c'est un pervers parce que autant mu ngi sol costume bu rafet bu cher montre bu cher def benn sourire bu rafet autant bu ñu fayee lumière yi kooku mooy kiy nasaxal économie réewam mooy def faux billets yi kooku moom mooy def faux passeport diplomatique yi kooku mooy embaucher nervi yi kooku mooy def détourneur de fonds kon kooku malgré que costume bi mu sol rafet na oto bi muy dawal oto bu mag la poste bi ñu ko jox poste bu mag la mais c'est un voyou nitu fitna mooy loolu mooy kuy toroxal sa réew mënu leen wax que ni président Ousmane Sonko day toroxal réew yéen gis ngeen jeunesse bi gën a espoir bi am gëm bi booy yi gën a gëm léegi seen réew gëm ko amatuñu benn complexe gëm que ni seen réew ak richesse yi leen yàlla may war nañ fee mën a tekkee ñu koy gëm de plus en plus mais je veux dire que ni boo dee wër ku nitu jàmm ak nit ku baax cim réew mais nit kooku ngay dem donc yéenay nitu fitna ba tax na guddi ñu toll nii su ngeen demoon élection te sàccu leen su ngeen demee élection même yow Macky Sall soo demoon élection ak Mame Gor Diazaka guddi ñu toll nii boo sàccul mu gañe la Mame Gor Diazaka mi ñuy gis moo xamante si ni topp di coggatu ay ñoom Cheikh Amar ñu koy dàq bu demee ci kër gi ñu tëj kër gi muy jooy bu demee ci kële way kële bu ko kee mayee xaalis suba mu dem ci gardien ba dàq ko kooku ngeen yónni mujj bi ne ko yow daal dañu waxal ñu naan ña te loolu noonu li tax Sénégal yi kontaan ci mooy su ngeen yónnee genre yu mel ne Mame Gor Diazaka bu ñu saaga Ousmane Sonko loolu avantage Ousmane Sonko la parce que ñooñu Sénégal yi dañ leen a jéppi peeru jéppi boo xam ne lañ wax Sénégal yi contraire loolu la ñuy jàpp donc nag yéen vous avez tellement baissé seen niveau ba loolu moo leen dese yónni seen ay transhumants ci ay plateau nan leen comme débat bi day chaud on est en mauvaise posture amuñu lu ñu wax yéen jàpp nañu ci affaire faux billets yi jàpp nañu ci affaire passeport diplomatique yéen su ngeen demee rek suñ leen woowee ci débat yéen xëpp leen ci suuf da leen wax yi dof da leen wax yu insensé pour que débat ba bañ a am parce que yéen seen jëbo xamoon ngeen que ne bu ñu taalee lamp yi ngeen rus vous avez honte vous ne pouvez plus regarder les Sénégalais dans les yeux président Macky Sall ñu ngi ñaan yàlla nga jeexal sa 2 ans yi la fi desee ba dem bàyyi ñoo suñu réew
sénégalais yi doyal nañ si yow suur nañ si yow ba nga ñëwee ba léegi fitna bi ñuy dund musuñu ko dund si réew mi écart bi am entre de confiance bi am entre ñun ak suñuy homme de tenue musul am problème yi ñu am nga xam si ni Sénégal loo wax ñu la justice bi léegi nangam police bi léegi nangam musuñu koo am kenn wóolatul justice bi fitna bii nga teg nit ñi di jàpp di tëj kenn du manifester opposant ñaata opposant nga tëj ñaata opposant nga topp teg leen fitna amul benn période booy génn apaisé def un discours rassembleur wane que ni 2 ans moo la dese tu veux être en phase avec les Sénégalais amul benn taxawaayu nijaay benn taxawaayu papa père de la nation jéem a boole nit ñi amul benn période boo jéem a defal jeunes yi benn période boo xoolee gis naa seen ay mer comprendre naa seen ay mer nga jéem leen a defal ci 2 ans yi la dese amul benn période boo wan Sénégalais yi de la gentillesse de la compassion amul benn période boo ñëw jege le peuple ba nga xam que ne le président il est proche du peuple le président il aime les Sénégalais tous les Sénégalais dans leur fort intérieur gëm nañ que ni da nga leen a bañ gëm nañ que ni da nga leen a jéppi gëm nañ que ni bëggoo leen sa biir xol parce que ni ngay doxalee Sénégalais yi gisuñu ci yërmande gisuñu ci mbëggeel gisuñu ci dara lu dul fitna ñu ngi ñaan ngir yàlla ak yonent bi nga gaaw delloo ñu suñu réew ñu retrouver suñuy lettre de noblesse toute cette racaille politicienne bi fi nekk ñu ngi ñaan yàlla mu taxale ñu ak yéen ci jàmm ak salaam seen ay idée yàlla bu mu jël forme seen ay nervi yàlla na yàlla taxale ñu ak ñoom violence bi ngeen ñuy woo bugguñu cee ñëw bugguñu violence parce que instant bi nii dañoo bëgg di wax nit ñi di déglu xel di réfléchir li ñu leen di wax bu fekkee make na sense ñu ànd ci ak ñun bu fekkee make sense ñu bañ cee ànd ak ñun foofu la ñu bëgg Sénégalais yi toll fa fitna bii ngeen di jéem a installé nervi yi ngeen di jéem a teg pour indi pression ak kawo ci réew mi yàlla na suñu borom musal ñu ci seen i pexe yàlla na suñu borom musal ñi ak yéen parce que bëgguñoo am confrontation ak yéen parce que yéen amatu leen pexe xam ngeen que ni bu lépp jaaree yoon vous êtes fini tout ce qui vous reste c'est créer le chaos créer benn tension en l'air buy tax Sénégalais yi dootuñu am lucidité dootuñu mën a réfléchir selon les événements la ñuy def seen ay réflexion bu ko defee la confusion va régner bu ko defee yéen ngeen mën a rebondir mais su ngeen bàyyee Sénégalais yi ak seen xel ngeen bàyyi Sénégalais yi ak seen lucidité xam ngeen que ni vous êtes fini parce que mënu leen def ñaari mandat plus de 9 ans du ci ay hôpitaux du ci njàng mi sécurité kenn taxatul kenn di wax les Sénégalais nekkuñu en sécurité du ci emploi des jeunes liggéey yafi jotoon na amakas ñëw yépp nangu nañ ko géej gi nangu nañ ko jeunes yi amuñu liggéey la plupart ñu ngi dee ci géej gi wax dëgg yàlla doyal nañ ci yéen ngeen bëgguñu cee boole nag fitnaal ñu indi ay xeex élection yi di ñëw booy yéen a ngi réunion ñu ngi préparé wu dañuy xeex fu ñu dajeek ñoom ñun tal ñu ay xeex dañoo bëgg am ay leader yu civilisé yu jàng yoo xam ne ils sont intègres ñu jox leen sunum réew ñu yor ko cim xel daal di gëstu mbindum Serigne Touba gëstu mbindum maam Alaaji Malick gëstu mbindum maam Baye Niass ak suñu mag ñu baax ñëpp ñu boole koog mbindum Cheikh Anta Diop boole koog doxalinu Mamadou Dia xool fi jamono toll ak bëgg-bëgg jeunes yi ñu def benn travail autour de tout ça ñu am suñu benn idéal sénégalais ak suñu benn idéal africain ñun loolu la ñu bëgg ay xuloo ay xeex ay nervi yéen a ko bëgg ñun bëgguñu ko bu dee xeex ñoo leen dàq xeex téeméeri junni yoon ñoo leen ëpp jeunes yi ñoo leen ëpp te jeunes yi bëgguñu leen mais ñun bëgguñoo yàq sunum réew bëgguñu benn bakkan mu rot bëgguñu benn doq deret mu tuuru donc ñu ngi ñaan suñu sëriñ si ñu defal ñu intervention ci loolu noonu bëgguñu laalee ak yéen parce que borom ceq du xeex ak borom baatu nen instant bi nii baatu nen ngeen def te xam ngeen que ni lenn kese moo leen dese mooy xeex créer le chaos nañu suñu sëriñ si dimbali ci seen nervi yi nañu sëriñ si dimbali ci seen provocation yi nañu sëriñ si dimbali wax ak yéen ci fitna bi ngeen di jéem a installé au Sénégal ñu bàyyi Sénégalais yi ak seen xel ak seen i ay propre choix ak seen i xalaat ak seen i bëgg-bëgg ñu exprimer ko de manière libre loolu la ñuy ñaan dem leen ñu dem ci jàmm jéem ngeen ñaari mandat échoué ngeen denc ngeen ay sàcc yàq ngeen njàng mi yàq ngeen valeurs yi yàq ngeen université bi dara amul benn penc amul benn secteur bu ngeen defar révolutionné ko ci ñaari mandat kon nag wax dëgg yàlla nañ tàqalikoo ci jàmm
waratu leen a gérer CAF ci réew mi waxuma la ak mairie waxuma la ak assemblée nationale waxuma la ak nag chaise u palais yéen CAF sax waratu leen ko gérer ci réew mi di Sénégal parce que vous avez échoué. On vous a donné votre chance on vous a donné l'opportunité pour que ngeen liggéey pour que ngeen defar vous avez montré que ni vous n'avez ni les compétences ni les visions ni la volonté patriotique pour jële suñu réew ci fa mu nekkoon 2012 ñu yaakaar ni changement dina am ngeen plongé nu encore pire nangu sunu lañ jotoon a am ci démocratie plongé nu ci dictature plongé nu ci njàqare ak tiis yàlla nañu yàlla musal tàqali ñu ak yéen yàlla nañu yàlla musal ci seen soxor seen lex yi ngeen guux ci seen complot yi ngeen di nas ci yi ngeen di waajal yàlla na yàlla musal ñu ci yéen yàlla na yàlla musal ñu ci yéen président Macky Sall yàlla nañu yàlla tàqale yow ci jàmm nga dem sa yoon Sénégal amaat chance wu defaru amaat chance wu jël son envol avec d'autres leaders yu jógee ci yeneen école yeneen idéologie yu intègre yu am jom yu am dignité yu yemale Sénégalais yépp au même pied jël justice bi muy def liggéeyam ni mu ko waree ñi ñu teg ci ay postes yépp ñuy xëy heure di way heure ku ci nekk yem ci sa salaire corps de contrôle yi ku ñu kepp ñu nangu say bien yóbbu la kaso bu dee homme de tenue nga ñu wàccee la bu dee ministre nga ñu nangu say bien tëj say compte loolu la ñu bëgg genre njiit yooyu la ñu bëgg ministre de la justice boobu paa boobu noonu ministre de la justice kooku warul jiite sax maanaam Ndeye Dické paa boobu ñuy jox ministre de la justice Ndeye Dické sax waru koo jiite ngeen jàpp Guy Marius Sagna fitnaal bëgg ko humilier parce que seen ay intérêt ngeen naan Guy Marius Sagna dafa laal suñuy institution ñi laal institution yi xam nañ leen institution sénégalais yi Sénégal yëpp bokk ñi ko jël di ko parparloo xam nañ leen ñi ko jël di ko politique ci réew mi xam nañ leen donc Guy Marius Sagna li mu leen wax xëy na moom daa am fitu wax ko mais su ngeen jëloon caméra micro ngeen jox ko sénégalais yëpp ñu wax leen li leen metti ci seen ay homme de tenue li leen metti ci justice bi institution yi nekkul ne Guy Marius Sagna moo ko manqué de respect yéen ñi ñu fal di leen fay par weer yéen a manque de respect nos institutions nekkaloo leen fi sénégalais yi dimbali woo leen sénégalais yi yërëmoo leen sénégalais yi suñu ay droits yi gën a ndaw da ngeen koo foqati ci ñun marche pour wax que ni dund bi dafa cher da ngeen koo foqati ci ñun jàpp ñoo xam ne mosuñoo sàcc dërëmu Sénégal ngeen leen di fitnaal tëj garde à vue ñii ngeen yóbbu leen kaso ñii ngeen jox leen ay liberté provisoire buñ tisoolee mën ngeen leen a woo à tout moment yenn leaders yi ngeen xuuxal leen daw song leen bu ñu defee cortège ngeen kar leen yónni ay nervi waaye yéen tamit bàyyi leen institution yi ngeen di tudd fii xam nañ ñan ñooy manque de respect les institutions yi ni muy doxee moo waral ñaxtu bii ngay gis nit ñi di ko def ñii di mer ñii di génn di manifester c'est parce que ni institution yi doxee la ñu gisul seen bopp ni justice di doxee la ñu d'accordul loolu moo tax ñuy génn di ñaxtu mais bu mbiri jaaroon yoon ku ci nekk doo tal li yaa ngi ci sa liggéey di xool noo dundalee sa njaboot mais réew mi ni muy doxee moo baaxul ba tax nit ñi di génn kon bàyyi leen naan ñu respecter les institutions yéen institutions yi ministères yi nag bu ñu leen audité woon teg ko ci yoon yéen ñëpp ci kaso bi ngeen di fanaani kon respecté ngeen institutions yi suñu defoon affaire yi ci yoon jaar ci ministères yi ñu bëri ci yéen kaso ngeen jëm suñu woon président bi laaj ko na ko yow fan nga jëlee 8 milliards yi ngay wax moom ci kaso bi lay jëm kon bu leen ñuy wax respecter les institutions su ngeen respecté woon les institutions duñ leen jël yóbbu leen ba assemblée nationale ngeen di trafiquer ay faux billets di ko joxaat sénégalais yi su ngeen respecté woon les institutions du ngeen fekk loo xamante ni mooy représenté ñun suñu ay diplomate li war a tax ci àdduna bi fu ñu taxaw ñu gestuñu ngeen jël ko di ci takk ay góor di ci def ay sëy góor jigéen di ci takk ay faux mariage mu am ay complices yu xam ne lii ay faux la ñu leen ci fay xaalis bu bëri su ngeen respecté woon les institutions du ngeen jël suñu ay passeport diplomatique def ko comme ay carax di ko trafiquer seen biir yéen ñi nga xam ne vous êtes des élus man je parle même pas des histoires de la rue je parle des élus nit ñi xam ne ñooy suñuy autorité ñun ñoo leen di fay weer bu dee ñoom ñoo wëlbati ku nekk des délinquants nekk des voyous des bandits di toroxal Sénégal di suufeel suñu drapeau bu ñu waxee ngeen dem ci télé bi naan non les institutions il faut les respecter lan mooy les institutions yéen respecté wu leen Sénégalais yi du ngeen ay nitu dëgg nekkul seen xol seen lépp naa fekk la kon yéen kan moo war a wax mbiru respect des institutions bu ñu ko dee wax yéen da ngeen a war a lem ba mu ron ngeen noppi Sénégalais yi jéppi nañ leen mere nañ leen seen xol jeex na fitna bi ngeen teg Sénégalais yi nag
moom mooy nekk après seen défaite na leen leer yàlla du seetaan yenn yi. da ngeen bëggoon toroxal Ousmane Sonko démb mu fattasu yàlla barkeel ko tey ngeen gis victoire bu mag seen kaw xale yu ndaw kenn fayu leen kenn dugalu leen ci ay bus ñu ñëw fekk seen leader ñu yëkkati ko fi ngeen ko bëggoon toroxal. fi ngeen ko bëggoon toroxal yàlla yëkkati ko encore une fois ba ngeen ko bëggee toroxal ci jamono yële yàlla da koo yëkkati ba sëriñ si nga xamante si ni ils étaient même pas chauds dañoo mujjee ñëw jigéen ñi doon dutee dañoo mujjee ñëw xale yu ndaw yi dañoo mujjee ñëw ngeen échoué. tey jii nii la ngeen doon nas démb nan non nañ dem yuuxoo ko nañ dem lii ko nañ dem laa ko suñ borom toroxal leen ngeen xëy suba kooku deful benn effort dépensé wul benn xaalis deful dara mu toog fi mu toog jeunes yëpp génn ànd ak moom di ko kañ di ko kañ di ko kañ di ko kañ seen xol yi di dagg te lii mu am ni yéen pour ngeen am ko da ngeen génne la ngeen am ci ay milliards yëpp pour am xaaj bi te da ngeen di fay pour am ko te ñooñu di ñëw su ngeen leen fayal woon du ñëw kon nag nangu leen ndogal li sénégalais yi yeewu nan mënatu leen di jàppe sénégalais yi seen ay mbaam mënatu leen di jàppe sénégalais yi seen ay golo nit ñi yeewu nañ nax yi ngeen leen daan nax benn télé moo fi amoon ak seen quelques sites ngeen nax leen moom c'est fini maintenant internet l'information est à temps et à l'heure les gens sont informés de vos magouilles les gens sont informés de vos attitudes de bandits vos attitudes de mafioso yónni ay bandits embauché ay autorité suprême moo ànd ak ay nervi ci réew mi boobu la wax ji jeex bi ñu demee ba gis président gis ay nervi y a plus à débattre parce que nervi égal ay agresseurs yu nekk fii ci mbedd bi lekk ba ponkal au lieu que ñu liggéey ñu fekk seen tante yi seen rakk yu jigéen yi seen jarbaat yi di leen kar ponkali nit ay ñu ñàkk fayda ñooñu leen gis ñu solo leen tëni ñu nekk ci ay cortège ànd ak le président kon c'est fini foofu débat amatu fa amatul lu ngeen di def lu bett sénégalais yi amatul lu ngeen di def lu mën a defaraat yéen seen image ci kanamu sénégalais yi donc loolu moo doon kàddu yi loolu moo doon sama message restez motivés protégez votre leader jàppale leen seen leader protégez leen ko ngeen am ci moom confiance su jëlee décision ne lii lañ décidé ànd leen ak moom à 1000% te xam ka ni yéen a ko jiital te ki ngeen jiital borom xel la wan na leen intégrité wan na leen intelligence wan na leen ngor bu war a tax décision bu mu jël ngeen xam ni c'est une bonne décision ngeen ànd ci ak moom soutenir ko fu ñu ko nar a toroxale yéen ngeen yëkkati ko fa fu ñu ko nar a néewal doole yéen ngeen yëkkati ko fa parce que bandi yi ngeen di gis ni pare nañ pour damm ay tànkam pare nañ pour dagg boppam pare nañ pour tous les jours ñu dugal xaalis gis nga ni